dal leen ak jàmm ami site internet suñu live tv li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy do rek nouvelle bu neex bi nga xamante ne rek Sonko nag daal dina koy am bu ñu sukkandikoo ci nga xamante nag moom mooy Aïssatou Ndoye nekk coordonnatrice magu Pastef bu Grand Dakar moom nag ni ki tey jii rek nee na nag dafa amoon benn patriote boo xamante ne rek soxnaam si dafa war noonu lor ginnaaw nag bi mu muccee ci jàmm ak salaam nag mu amoon yéene bu nekkee góor mu tuddee ko kii di Ousmane Sonko waaye nag da koo daal di rek tuddee ki nga xamante nag moom mooy yaay Ousmane Sonko ginnaaw boobu lee tout tànk nag jigéen la woon jamono ji nag mu nekk fierté boo xamante ne rek wala ndam loo xam ne kii di président Ousmane Sonko amati na ko waaye cofeel bi nga xamante ne rek sénégalais yi am na ko ci moom mu ngi yokk bés bu nekk ñu ngi ñaanal tout tànk boobu nag yàlla may ko xel ak taar ba noppi rek def ko magum dina ñi ñaanal waajuram yi bu baax ñu dundul ba fekkee li nga xamante ne rek moom mooy boobu lay njëriñu tout tànk du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat yeneen i jotaay xabaar jërë ngeen jëf ci teewlu bi